Mbadiar TV Mbadiar TV seen YouTube bi xew ci jamono bàyyi ko fi ci Mbawoor yow mi am gàmm màggal wala ziar nga bëgg àdduna bépp yëg ko seetaan la directement wooteel 76 751 71 45 Mbadiar TV daal ci kaw ca kanam abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV 76 la 751 71 45 Mbadiar TV daal télévision Mbawoor ca kaw ca kanam. mbokk asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu ngi fii ci Issa Touré tey di ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci bis bi nga xamee moom lañ jagleel Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw bi ñu jàngee xatmul Quran bi yéen a ngi teewlu di seetaan Mbadiar TV di seen télévision bi nga xamee ngi émettre di bàyyi ko fii ci Mbadiar Ndiaye ci Mboor kon nag jëppal imam Moustapha Kabe moo fi ci këccël kàddu sëñ Lamine Sall bu sëñ Abbas ñu koy ziar baax a baax. sunu maam moo koy ñaan yàlla beneen bi ci des ngeen may ñu rek nu jukki ñii ñu ko bokkal te ñu nekk ci Louga di najaay njaga sekk nii ba ñu jàppee siyaar bi ba léegi noppuwul ak man yi muy ñuy téléphoné di téléphoné ba gis ko woon ma ñetti yoon bi liggéey ci oto bi muy départ mu woo ma ne ni ma maa ngi départ ngeen may na leen nag njëkk yi seen taala tege ni sunu mag la doon ñëpp moom yëf yi jàllale ngeen may nu njëkk yi sunu waa kër maam may Kumba Sumaare ak maam Ibra Kumba Sumaare ñuy baale ñëpp ak sëriñ Ndonga Kay ca kat daaw kay ñoo ngi leen di ñoom it di leen jaare di leen jaale sunu doom sunu rakk doomam yooyee fi jóge barki démb ci accident boobu yal na yàlla diigal ko sa géeju yërmande moom ñam bokkal accident yi yëpp ak jullit ñi yëpp su ko defee nag kon noo ngi nuyu ñëpp rek di siyaar ñëpp yàlla boole li yiw te it lii yëpp yiw la rek ndax hal jazaa'ul ihsaani illa ihsaan te lii dara ñëw ci lépp rafet kon nag nu rafet jot ci noonu rek hal jazaa'ul ihsaan illa ihsaan wallaahu yuhibbul muhsinin te daayira bi ñu ngi ko tuddee daayiratul muhsinina wal muhsinat yuhibbul muhsinina boobee yal na yàlla yéegal ci mbooloo mi ci barke bi yonent sallallahu alayhi wa sallam tax ci barke ci ñu fi ñëw ñëpp kon mu mel ne Sëriñ Bando maa ngi yebale foofu sama kàddu président maa ngi yebale foofu sama kàddu soo ko defee nag sal yi nga xam ne yàlla dogal na mu teew fi tey te tey la fi jëkk a teew nu am ci kontaante lool waaye day ku bëgg ak mbokk ndax man sama goro bi mu wàcceem liggéey dafa dégg ne rek sama maam Sall sax mu ànd ak Abbas Kébé ñëw ca dëj ba mu loola marqué ma lool seet sama xol lool ndax noonu sunu maam Fatma Sall ak Jobe Sall ak Maguette Sall ak bu ñuy wax Moussa Sall la njëkk a dëkk Ngana Sall kon suñuy mbokk lañu
daanu jokkoo ci kër Galas Kebe muy waxtaan ak Galas may jokkoo moom Galas mi toog nii door a agsi su ko defee nag dafa am loo xam ne dafa bokk ci sama liggéey boobu mooy ban di ñot nit ñi ak di leen lootaale ak di leen soññi ñu war a dikk njëy saa kër ci seen dëkku maam bi loolu nag bu bokkee ci sama liggéey ma di ko doxal su yàlla dogalee tey jii mu mel ne tey jii siyaare bi gis naa ci ñoo xam ne tey daal fi ma sa gis te ñi daan dikk yéen gën nañoo dikk tey kon loolu yàlla dogal na kon mu dajeeg li ma bëggoon kon bu ñu fi ñëwee danaa leen présenté ñooñu ba ngeen xam ne ñëw nañu rek ndax mbooloo mi lu bari bari bu ñu leen présenté wul du leen xam ñëw nañu fan nga gën a toog ne rek sëñ bi sàll ci dëkk bii la bokk war ko moom it dafa ci màggee da koy moom mi ngi nii teew lay ànd ak doomi nijaayam Sëriñ Kebe muy lu rafet lool su ko defee ki may ci teg te bañ ko fàtte mu jëkk fee ñëw tey muy Sëriñ Basiiru Kebe mi nga xam ne daa bokk ci jiital daje fa Jolof Jolof yi Kebe Jolof nga xam ne moom mooy jiite délégation bu ñuy def ci Kebe Jolof Jolof yi mbokk boobu indi na ko tey Sëriñ Basiiru Kebe ñëw na xam naa du ñàkk ñu jox ko kàddu mu sànni ay kàddu su ko defee sëñ Aale Kebe maam Aale Batoor ay sëtam yëpp mën naa leen dikk ne ndax bu dee doom jigéen ñi seeni doom ñëw nañ bu dee góor ñi seeni doom ñëw nañ nee naa Fallu Kebe gi nii ak rakam ñoom ñëpp Moussa bàyyi daan ñoom bu dee ci jigéen ñi Batoor Kebe ñooy ñëw na maa fati ay doom yëpp ñëw nañ doom yu góor yëpp gis naa leen sëñ Daale Kebe ñii itam moo yor doomi sëñ Jaga moom itam ñëw na Alaaji Usmaan ñoom ak sëñ Aliou sëñ Maalo ñoom ñëpp gis naa leen su ko defee sëñ Badu Xari Kebe itam ay sëtam ñëw nañu sëñ Aale Kebe mi nga xam ne Badu Xari moo ko jur sëñ Badu Xari moo ko jur sëñ Aale moomu gis naa ak njabootam ñu ngi fii muy Sëriñ Kebe Aale di sët ci sëñ Bay Booba Sumaare moom itam gis naa ko fii moo ànd ak doomu baayam bu ñuy wax Sëriñ Kebe ba di ko tudd Sëriñ Wata lay jaay Wata xanaa dina ma sa jox oto moom it ñëw na moom itam ci war a moom dëkk bi la bokk su ko defee maanaam waa kër mu di benn itam ñoom ñëpp ñëw nañu Mbàkke Fall kër da laa seet yàlla guddi ñoom ñëw nañu njaboot yëpp ñëw nañu yàlla dogal na itam waa kër Modou Kebe mu jaay ñëw nañu dañoo assuré te ñëw waaye bu jël daañu leen farasaan daañu leen jox ñu wax ndax lii ngeen ci dëkk bi ñoo ko fi tàmbali woon daaw tegg ngeen daawee ñu ngi leen di sant waaye nag ñoom it dañoo bokk ci dëkk bi ko moom su ko defee Xalifa Kebe waa kër ñëw nañu doom yu góor yëpp ci xaale ñëpp kenn desul ca Kebe dëkk sëñ Naas Kebe mi nga xam ne moom la yàlla dogal tey dëkk bi nekk ci loxaam ndax sama nijaay ki topp sama ndey moom Kebe dëkk moom yée ma nekkal ko Kebe dëkk waaye sëñ Naas mi nga xam ne mooy rakkam nijaay ba dugg bàyyi woon ko fi damaa wax ne ku ko sampoon benn sama naa ko fukk ndax loolu la ma digal sama nijaay itam ay doom ñëw nañu daaw Jaga Kebe mag ne ñu tuddee ko Jaga mi nga xam ne sëñ Jëmbe Fansala moo ko jur ak ci rakkam sëriñ bi te ñëw na dégg nga mbokk yi ñëw ren dafa bari lool waa kër bàcc sàmm gis naa leen fi waa kër Abba gis naa leen fi ñooñu ñëpp ak bokk leen fi ndax ku ci bokkul ci day bokk ci baay ñooñu ñëpp bokk leen fi indi waaye nag man damay dara cant ñi nga xam ne dañoo dëkkoon ci yii te tuxoo fi dem ci yeneen kër te mel ni fii la ñuy yewoo ndax fii mën na maa waat ni moo leen gënal fa ñu nekk ndax li ñuy ñàkk fii ak li ñuy yéene fii ak li ñuy yokk fii di ko xëcc ci ko fi indi xëcc ñu ko fa ñu nekk kon looloo ko wane ma fee leen gënal muy ko mel ne Alaaji Kebe Fay bi sëñ Kebe Kebe mi président bi ak suñu mbokk yi nekk Touba ak suñu mbokk yi nekk Dakar bay ñu kenn waaye mën a nekk Alaaji Jaga Sekk sa borom mi ngi nii toog moom itam ndax maam Banta Sekk ba mu tuxu si fii mag ñi nee nañu maanaam maam sëñ Ibrahima Sall maam Banta Sekk ko tax a tuxu si fii
ndax dañ ko dogaloon bu tool du ma tudd dëkk ba waaye sëriñ Kébé dëkk mu dogal ca mu bay ca suuna def ca wëteen seytaane yàgg na mii ne ko daa bëgg a doon sa tool bi ndax wëteen bii ni gannaaw dugub ñor ba balaa ñor mu jàpp booba def ko gàllu xel xam naa loolu la sant dem fa ko ko maam Balla waxul sëñ yëpp lay fa sàll de waaye sëñ yëpp lay fa sàll dafa ne ko dégg naa sa tool bañ ko xam mu ne ko waaw mu ne ko dana fas naa yéene danaa def wax da nga ko bay kenn du ko xam kon ko ma ko taxaw ci ci fii waaye danaa ne leeral li tam sëñ Balla Seck li mu defal sëñ yëpp lay fa sàll li ñu suul def moom itam soxna Bëgg Faal bi nga xamante ne moo ñu jagal ba doon mu doon aale doon moo bëggoo bi yàlla dogalee borom këram wàcc ci liggéey muy Ama Fadio dafa ni Ama Fadio wala ale fa pende galas bu ma jógee diggante ma bi nga xam ne war na ko yor te booba ñuy jox ko ay bay dara ba wéy la ñuy def Mame Balla Seck dafa bëgg nga ñëw ànd ak man bu ñu fi dara nee na tëral la waaye am na ko ne ñoom la ndax kam ma ko wax maanaam sama bàjjan la ko sama bàyyi ci ñaari bàyyi boobu day bàyyi ne bàyyi ma woon na jaay ma def loolu kooku di góor sàmm bu bari alal mu dem yow moom mu jox la géej gi mu ànd ak moom ba ca gannaaw kër ga wàcc fa maam si Ndiébène fa Sall ne ko sama sëriñ bii de dafa am teraanga jo ko war yoo xam ni soo ko fajalee da nga yokk te dootoo wàññi ko mu ne ko wóor doon dafa koo xale ni day liggéey te war a sotti te bu sotti dañoo soxla ab reer mu ñu def ci kër ga ñëpp reer mu jox ko sàmm juróom ne ko ndax lii mat na ba reer mu ne ko waaw mu jox ko ko yëpp ne ko lii de mat na ndawal mu ne ko waaw ñu dellu si waat ci kër ga mu ànd ak sa yéen daal sa ba ci yoon bi doon ko wax li ko jënd wala loolu yàlla ko ñooñee yàlla doon ak waa kër sa yéen daal sa ku mel ne aale ku mel ne mëdu xëy ku mel ne dégg nga jàkkanta bi ñu sama yaay ku mel ne Matar Xëri ku mel ne Mbay fa jëm aale xëri jaay ñooñu ñëpp amoon na lu jóge fukki doom ak ñetti doom yooyu ñu bokk nekk fii di ko liggéey bu rëy boobu yi loolu moo waral si ñu nekk fa Sall wàcc liggéey bàyyi sama bàyyi man moo jëkk moom dëkk bi loolu si ñu laaj bi ba ma ci wax lu leer mu ne ma yow de sa baay sama ba mu nekk liggéey dañu ko dem ba sa dëkk baay dee ana xam moom ndax yow ma nga wax moom mooy sa dëkk baay moom mooy dëkk bi ba ana xam wàcc liggéey dafa dem moomi ko gannaaw ko jaga ñu sama yaay njagante moom moo dëkk bi ba mu fa jógee ba mu moom ko wax na ne ma ngi yow kër ma ji ay sa dama ngi fii toog ndax sa jëf Fall ko fi woon ne ko de gannaaw sa jëf fa Sall mooy baay dama mooy sa baay dama la téye fii di la digal ak di la tere mu nekk fa ba am fa doom bu góor tuddee ko Cheikh Ibrahima Fall mooy Cheikh Fall bi nga xam ne moo tuddee moom moo tudd Cheikh Modou sëriñ wax nii boo ngi jël si ko nag yaa war a dëkk ba da ngay dem ci dëkk ba moomi ko mu ne Cheikh Ibrahima ko bu dem li des sa dëkk sa dund ma jël moom bi dëkk mu dikk fii ñaari at la fi am wàcc ci liggéey doon si Ndiébène fa Sall yi ay gone jàngi maam aale mi nga xam ne moom ma war ci doomi soxna Bëgg Faal yi te moo ko yar lu ne defal na ko liggéey na ko ne moom dëkk bi ba mu jógee si loxo la nekkoon ba tey dañuy dellu si waat ci loxoy waa kër si Ndiébène fa Sall loolu dama koy leer waaye sëriñ As ceeb boo sama jaay joxoon ma dëgëri sama jaay ma taal ke jox na ko ko ngeen am na doon nekk benn ngeen xam ne dëkk bii dama fay mas a wax ni Cheikh Ibrahima Fall moo waxoon ne dëkk bii ne jaay ko la am na dëkk mu xëy woon na jaay na ko la waaye du ma tudd dëkk booba waaye war ngeen a xam ne dëkk bi jaay ko la ndax dëkk bi day yokku na tey man ne ko bu fekkee foofu ma gis waa sama bi ci tegul ci dëkk bu jumaane ne fa benn jël kër ne fa mu gerte man sëb ma ko sëñ la nga xam ko ko gis man de mosuma koo gis kon dama la seen xel li dëkk bi mu gerte ñi ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen xam ne damay wax baat boo xam ne suñu dama koy ku bokk ci dëkk bi ak noo ci mën a bokk dina la ci yaatal waaye suñu bokk yi ak noo ci mën a bokk dina fi ñëw te di ko toppatoo ndax kat bokk ci dara ba yegg nga ñëw ñaata wute ñàkk faa dina la ko waral bokk ci dara dem wëliwu ni dara waral bu ñu président de la république day war a gannaaw dëkk ba asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërëjëf Baye Bada Kébé ci kàddu rafet yi nga xam ne rotal na ko yéen a ànd ak télévision Mbadiar TV en direct fii nga xam ne moo di Ndié Satou. voilà toog na ne sax
dem bàyyi lii wante rek mu mujj ne leen bu ngeen demee ngeen teewal la fa muy wax dëgg yàlla ku ràññi ko woon ci noonu tamit Sidi Mbeng teew si woon nañ ngir yéene yàlla dogal loolu bi ñu jullee fajar ba pare la ñu dellu ak seen oto ndax ñooy taxawu ci loola ngay njëkk a sekk mi ngi bëgg a jox kàddu wante bala ñu ko jox kàddu bi ñoo ñu defal nu mbokk moomu Fatiha fukki xulu ak benn ñaan yàlla jotal ma yor kebe ñëpp ñëw nañ waaw dama ne yoon rek déedéet ma fàttali dama fàtte ab kebe bu caaro yi waa kër yëpp ñëw nañ loolu fi nekkoon dama leen beral ca ndax ñu dëkkoon ci dëkk bi te dellu si waat mel ne fii la ñuy juddoo fii la ñuy yaroo woon ba nag nekk feneen te bu ñu diggee fii dëkk bi gënal leen seen dëkk ba ñuy yewoo loolu laa tënkoon suma kàddu foofu bàyyi sekk moo ko amee ak bàyyi sekk ci seeti bànde yu mag yi la bokk Omar Sekk ay bàyyam Duna Ramata Abdou Ramata Tafa Ramata ñu bokk ndey bàyyi moom moo la suñu kàddu bismillah sallallahu ala asrafil mursalin sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam assalaamu aleykum wa rahmatullah bokk jullit yi bokk ñi noo ngi leen di nuyu te di leen siyaara waaye ci kàddu Alhaji Modou Matar Seck mi nga xam ni mooy xalifa Cekkeen ak Serigne Cheikh Gaye Seck ñoo ñu yabal ñu wax ni ak mbage moo leen jàpp ak wénal yi waaye kon ñoom ñooy doon bopp yoon wi ci biir loolu ci lañu jël seen rek Alhaji Gaye Seck mii toog ma ñu ànd ak Sang Seck mii doomu Cheikh Gaye Seck ak man mii nga xam ni wax dëgg yàlla dañu ni barab dafa di ñu ma fa di jàkk waaye kàddu gi ma jox man xam naa ni àggu ma foofu tabarakallah siyaar bi nag ñoo ngi ciy jiital ki nga xam ni mooy Serigne Moustapha Kane di imaamul akbar bi nga xam ni mooy ne fii dëkk bi di siyaar bu baax Alhaji Badou Kébé waaye di siyaare Alhaji Fallou mii moom itam di ko siyaare moom bokk bu mu àndal waaye di siyaare suñu askan bi nga xam ni moom la wax ni moo di dëkk bi di benn siyaare nag suñu sëriñ Cheikh Mouhamadou Lamine Sall moom sëriñ Abbas Sall fa tabarakallahu muy nit ku baax di borom xam-xam ñu mi ngi leen teg moom lool moo Abbas mii mu àndal nga xam ni ñoo bokk di tagg yonent bi alayhi salaatu wa salaam sëñ bi ñoo koy tey rek mu mas a dajeeg moom waaye ñoo koy siyaare di ko ndokkeel di ko dalal jàmm di leen wax ni sëñ bi sunu gana ndax doon dëkk moom ca Louga mu rafet lool muy borom xam-xam woyof lool tabarakallah xam naa ni gànnaay bi du jot waaye xam naa la ko yëkkati am na lu mu doon te dafa doon ñëw si yàlla ñu bokk yi yëpp mag ñoom dañoo wax ni si ne ñoom boo leen tàggoo yoonu yii dañuy yëg lool dañuy lay wax loo xam lii saasa ndax ñoom suuf si dañ ko yëngu loolu seen suuf laaj ba dafa dafa sax fu dul suuf sa nga xam ni ci la Sayyidina Muhammad tëdd di ma ni lu mu mën a war nga xam ni moo suuf yi moo ci gën ndax suñ ko waa ko màkkaana fi mu mën xuraa màkkata xayrul xuraa fu dul suuf soosa wallahi bu soos Tuubaa suuf si bi ñuy sàddee moo du gënal lépp
li nga xam ne moom la ci wàcce ci alquran def ko ci ay xeetu dara ak tabarakallahu salaatu ala nabi li ci def yëpp yàlla ko yàlla dana ko ful ko def ko nuru maam Abdoulaye Fatou Sall ak ñi nga xam ni moom maam Mada ñi nga xam ni yàlla dina ko boole woon rek ñu ànd ci yàlla tax ñoom dafa la di wër liggéey ñi nga xam ne yàlla dina laaj ci ak ay àndal ko tax ak yàlla ñoom du ñàkkul ñu lay ndax woo ñu yëpp kon noo ngi ñaan yàlla sa borom subhanahu wa taala ci ñaan yàlla ko yàlla nangu fi ko yàlla gënal barak yàlla gënal fiyaaba bakkaar fi ñu mën a àgg yàlla sa borom fay yàlla def ndax gis attan na ko li def attan na ko fa tabarakallah yàlla def lépp bi jaay na ko ànd ak Badia TV noo ngi fii ci Ndiéye Saturé ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci mois de janvier 2023 ci télévision Badia TV. gan moom balaa wàcc benn daa war a dem ko ca borom kër ga ba ñëpp d'accord ne siyaar bi ñëpp d'accord ne siyaar bi ko sa def siyaar bi yaa ngi dégg ci tax samay doomi baay yoo xam ni ñu ngi dëkk ci Mbour jënd ko ci kër ma jeng gi te masaraate bi nga xam ne moo ñu mën bay taawam ñoo ba ci taw ñaari doomam la ñëw nañu ren te ren lañ fi mas a jël Ibrahima Faye ñu topp ci sama papa mu tudde ma ko doomam Alaaji Moussa Faye ñëwoon ak doomi magam la doon ànd démb lañ fanaan si woon te yàgg na maa wax ne ma siyaar bi bëgg naa faa dem ba tiim sama ak reeroo maam ma ne ko li wóotoo nag moom ñun ñi nga xam ne ñoo fa dëkk ñii ñoo ca yem ci siyaar seeni maam la tudd ñii sa maam la ñii kon boo ñëwee war ngaa ñëw boo ñëwee war naa ñëw ren def nañ affaire ba ñëw ñu ngi ci kër gi lépp la ñëwoon kon nag moom man sama côté yëpp ko kon nag alhamdulilah naa ko yemale foofu ndax comme wax ji moom bu ko toppee itam nag fi la ñuy yàgg te waxtu ci soir yu yegg kon nag Serigne Lamine Sall jërëjëf yow itam nit ñëpp bokki ci Ndiéye nga bokki ci Ndiéye ndax sa maam Ñaxa Sall mi nga xam ne moo maam Mayor Sall mi meññi Serigne Abbas Sall Serigne Abbas Sall meññi la mi ngi tëdd fii ci armée te mosoo koo xam te yàgg na maa wax it ne ma Ibrahima siyaare yi boo ma ko doon wax ak waa dëkk ba bu soobee yàlla bu amatee danaa ñëw Ndiéye ndax man njaambur gépp fu siyaar am bu ma ko yëgee danaa fa dem far nag nga bokk sa maam a ngi ci armée muy Ñaxa Sall moom ma yoro ñoo bokk maam Faama Aysa ak Bumba kon yaa fi nga dëkk sa siyaar nga ñëw
kon nag asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. wa rahmatullahi wa barakaatu. xam naa moom dafa mel ne comme li ma wax rek ki nekk ni mu ngi ji wallaahi daanaka wax na ko mooy li ma waxoon léegi rek man amatu sama duma ci waxati kenn gënu ko wéy dëgg ndax Yaxa Sall ak Mayoro Sall ñoo bokk Fama Aïcha ak Kumba Sall wallaahi Mayoro Sall jur Serigne Abbas Serigne Abbas di muy jiróom non waaw Yaxa Sall jur Tabara Samb jur Seyna ko ko muy jiróom moom laa ko fi indi léegi ne ko Seyna boobu ñoom bokkal ñëpp dem na comme léegi sagar yi da leen daan jox man nga koy jox te man sagar buy dem marché rek toog ci moom rek ñëw na fi waaye wàllu si dafa ñëw comme ni ci ñëpp bokk bu ko defee comme na jaan jaga seet ñoom ak sëñ bi doon wax ñoom kenn du leen limaane ndax nag maam Banda ak maam Ablaye rek ñoo ànd ñëw si ñu ne waxtu yoor la te ku ma gis baba ñëw bu ñu ñëwee fii gerte la woon maam yi daaw ñu sañ ci dëkk ci si neen ba ñu wàccee yeesal seen jàpp def seeni lawraat xanaa yàlla jox leen fii daal ñu dëkk fi te it mel na ne barkeel la alhamdulilah barkeel la ñoom bu ko tabaaraka xam naa dañu ne ànd bu te dana mat ñu ne kay tax ànd ba toll ne moom te amul mat Ablaye Kébé mi Bado Kébé mi li mu waxoon ci dëkk ku ca bokk daal li wér te wóor mooy ñu ñëw faale da koy foog waxoon naa ko fii média dañu danaa ko wax daaw fii duñ toogee dama ne leen sa papa daana wax ne du déggul nit yi loolu ñu nga ko ci dama ko mooy du déggul wolof ma ne leen may wax ku déggul mbir yi doo ko nangu dëkk sàngam rek laa bëgg dëkk fa ba mu yàgg nga day menacé dëkk feneen ku amul ku déggul mbir yi doo ko nangu parce que day wax boo waxee pare danaa day wax rek su bëggoon dëkk bi du fi jógee fekk na du loolu ma waxoon leen fii daaw ne leen njiy saatu sa am naa droit wax ko ku ko bëgg ku ne bëgg ko waaw ku ko bëgg ku ne ne la wóor la ko dama wér ci man kon xam naa boo yéegi bon mu caake ndax nag bëggu dëkk doo ko def kon rek li ñuy tënk rek mooy yàlla fay yàlla doole ñoo barke am la yàlla dolli ko daa nag la yàlla la dëkk bi bi ni fi jóge maag waa ji yi fi jóge dem Dakar bu fekkoon ne tey ñii la mën ñu fi jóge wallaahi kon loolu doy na barkeel tey daa mel ne nag kanam la jëm kanam la jëm yaakaar naa te yàlla jëm kanam la kon xanaa rek ñu tënk ko foofu rek comme bi kii wax jant bi gàtt na te ñu ci war a taxal mbokki taalibe yi seenu mbokk Mbacke Kébé moo leen di nuyu waxewu nag ci ay kàddoo ci kàddu kilifaam lay waxee mu ngi sëñ Assane Gueye bi sunu kanam ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare te di leen nuyoo sunu mbokk yu fi ñëw ñii ñu ngi jógee Touba ñii jógee Ndiaye am na ci sunu mbokk yu jógee Louga am na yaa si peese jamono yi ñuy wax 1975 dafa ñëw ci siyaar bi ndax daaw dama daje Touba mu ne Mbacke dama bëgg ñëw ji waaye nag siyaaru ji bi may dégg bu ñëwee ni ngeen ma ko wax maa ngi ko yëgale woon daje Payne Sénégal gis na tey fële ca booru Goumba nga ko bokk ñëw na léegi mu ànd ak rakam dañ koy gën ak suñu doom ñu ñëw Cheikh Diaksa ak Cheikh Kébé di doole Khalifa Kébé ak moom bàyyi na leen Kébé moom it ñëw na fi ànd ak waa suñu bokk ñu ñëw Kébé daal moom suñu bokk ak sëñ Basi ak sama xarit yoo xam ne ñu ngi dëkk Mbaw ca gannaaw ko ci mbeng ku ñuy wax Abdou Diop tuddee na ma doom tuddee naa ko doom ak ku ñuy wax sëñ Mor Mbéy man fii laa leen fekk sax ci gerte gi amaat yu ñëw rek ñu leen Mbàkke ñu jàpp bara rek ñu daal di ñëw nga jóg jëkk naa ko si di mbay ñu fas defale liggéey ak wëlal ñu ngi leen di nuyu baax te di leen ziare xam naa li ma ci waroon a bëgg a jot si lépp damay jox say seex yi di sama doom di wala naan fam ko dul la ñu dolli ma cant ko boobu ci bu mel ne sëñ Basiru Ndaw ñi ak sunu bopp yi ñu ñëw yëpp seex jox ci seen jàmm
Mbacke Kébé mbokki Kilo mbokki Touba yi ñu leen di ziare bu baax a baax di leen baal wax di tuub na ci kàddu yi xam naa daay Mbacke li mu sant pour mu ñàkk rek waaye suñuy bàyyi fi toog ak suñuy maam xëy na wax bi du gudd waaye dañ koy ñëw xëy na dafa am délégation bu ñu fi indi ñu ngi leen di wax Kébé dans le monde muy Kébé yi nekk ci àdduna bi nekk benn association boo xam ne dañ fay ñëwee ci turu Bassirou Kébé di seet ci maam Ibra Kébé Ngiro mu nekk président association bi bi nag xëy na yaatu na ndax Kébé yi nekk ci àdduna bi di ko wër yëpp ñoom ñoo ko suñu ñoo ko sos ko defee xam naa sëñ Bassirou bi nga xam ne moo fi représenté waa Jolof tey moom la jox kàddu gi rek moom incha allah mu eggee kàddu yi nga xam ne sëñ Bassirou na ko fi incha allah sëñ Bassirou alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu suñu mbokk yi Kébé yi sët yi maam Maya Awa Kébé seen mbokk bu ñuy wax Bassirou Kébé di sëtu Maxandumbe Kébé Maxandumbe nag di sëtu Maxandumbe Kébé Maxandumbe ak Maya Awa ñoo bokk ndaay gi bàyyi loolu yaakaar naa ñu bëri xam nañ ko Maxandumbe mooy maam yi ñi sant Kébé dañ dëkk Jolof gépp Maya Awa mooy maam yi sant Kébé dañ dëkk Kajoor ak Bawol ak Njàmbur loolu moo waral suñu daje bii waaye ñun nag suñu kàddu tey ñoo ngi ko jël ci ñoo ngi ñëwee ci kàddu mbooloo moo xam ne ñu koy wax Kébé dans le monde di kàddu ci turu président ba di Serigne Bassirou Kébé nekk ci Italie di sëtu maam yi Kébé Ngiro comme ne ko suñu Cheikh Def Taw waxee léegi maa nag moom mii di Serigne Cheikh Def Taw fekk ñu bëri ñoo xam ne bokk nañ ca mbooloo ma nii di Kébé dans le monde muy mbooloo maa xam ne nag mbooloo ma am solo la ndax mën naa ne fépp ci àdduna nit bokk na ca mbooloo ma nii Kébé dans le monde tax na ñii gëstu xam nañu lu bëree ci am mbokk boo xam ne suñu maa ngi sant Kébé la daa nañu wax ne ñi sant Kébé nag te nekk Sénégal ñetti maam rek la woon waaye nag gëstu mut yii maanaam dem na ba xam ne nag am na yeneen maam yoo xam ne ñoo jóge woon Mali bu duggee Sénégal kon loolu am solo waaye daal ci tënk mooy li ñu mën tey mooy waa Kébé dans le monde ñu def suñu Bassirou Kébé Italie nee na leen sant di leen gërëm ci taxawaay boobu bi nga xam ne moom la taxaw ngir yaatal mbokk bi nee na nag Kébé dans le monde li nga xam ne moo tax a jóg mooy rek fexe ba dajale mbokk yu xamante ngir yàlla comme ni ko Alxuraan waxee li taxaarafoo ngir nga xamante rek moo taxawal mbooloo moomu ngir mbokk yi mën a jokkoo di mën a jariñante bokk na ci njëriñ yi nga xam ne Kébé dans le monde am na ko ñu bëree ñoo xam ne xamante nañ ko fu doon ak Kébé dans le monde du ñëpp dañu xamante man ñi ci la bokk ñu bëri ci mbooloo yoo xam ne xam naa leen loolu moo tax ñu xamante bokk na ci njëriñoo Kébé dans le monde li njëkk a def mooy fexe ba xam barabu Maam Maya Awa dajale seen tur fexe ba mieux ko bon def kon loolu bokk na ci njëriñ yi nga xam ne Kébé dans le monde am na ko
jamono yi bokk na ci njëriñ yi nga xam ne Kébé am daal na ko mooy jamono yi ngiro Kébé suñu kër maam boobu di ngiro di kër gi nga xam ne maam ma yaakaar moom lépp fekk ci ngiro jamono yi dafa yóbbu ndox xam ne ngiro amul ndox jamono yi da ngay dajal seen tuur ba am na ñett ñu yu mag yoo xam ne matériel boobu dem na ñaa commencé ko defar kon nag ndox moom nga xam ne man war a yóbbu ngiro suñu gisoon nee ne mu ngeen koy digal yéen ñëpp di nga xam ne yéen ñëpp ci ngeen bokk te kenn ku nekk sa tur war na ko dem ndax xam ngeen ne yóbbu ndox ci barab lu am tiyaaba la lu am ak yiw la lu am barke la yàlla moom ñëpp ko xam masha Allah kon loolu lu am solo loo xam ne mbokk yëpp war nañ ko def mbokk yëpp ci moom war nañ ko xam mbokk yëpp ci war nañ ko def bu baax a baax ndax jamono yi dëkk boo xam ne suñu maam ma yaxawaat Kébé dëkkoon ngiroo fu mu ngiroo woon nag ngir am ndox foofu foo mel màcc ba màcc ndox nga xam ne jamono yi ndox mu sell mu mën a naan mu mën a laal bon kon loolu mbokk yëpp war nañ loo xam waaye nag jamono yi ña nga ca jëm nañ ci waaye ndox ba jamono yi maanaam léegi rek ñu ngi ci salaam la kon loolu moo tax a naka noonu ñoo ngi sant baax di bët ci lu baax yi nga xam ne fekk nañ ci dëkk bi mooy daara ji nga xam ne suñu Mbàkke bi nii taxaw na moo ñu ko bokkal mooy am solo loo xam ne dëkk yëpp yor taxaw rawatina dëkk boo xam ne nag wax na ne ku sant moom moo ko sant dëkk boobu moom lañ war a jëmmal mooy alxuraan karim bam sax sax ndax alxuraan dëkk bu nekk dëkk boobu day naat te dem day dund te dem day gën am xéwal kon loolu am solo la daara ji nga xam ne moom la suñu Mbàkke taxawal ñaan yàlla suñu borom def ci barke def ci ak xéwal dem ba ñu ubbi ko mag ñetti jàng ñu ubbi ko ay wàllu si jàng ba mokkal fa alxuraan ba ñoo ñu suñu ay daara yi di gën a yaatu ba ay ko am sax dañ leen kawan kon daal ñoo ngi sant ñëpp alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadi lawla an hadana rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli mbokki jullit yi fi daje maa ngi leen di nuyu bi gën a tedd gën a sell te mooy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu nuyoo boobu su nuyoo la nuyoo délégation bi waaye nuyoo kilifa gi sunu mag sunu xarit le conseiller spécial à la présidence de la République le maire de la commune de Sakal monsieur Ousmane Sakal Dieng nuyoo yi dañ koy jël teg ko ci loxo yi kilifa yi waaye maa ngi ciy jiital chef de village ndax wa aatul buyuuta bi abwaabiha maa ngi nuyu imam ndax yawma yad'u kullu unaasin bi imaamihim. ñu ngi jébbal kàddu gi monsieur le maire. nuyu gën a sell gën a tedd mooy asalaamaaleykum. Ousmane Sakal Dieng. ñu nuyu chef de village nuyu imam nuyu Serigne Lamine Sall di ko ziara di ko jox wàccuwaayam di nuyu suñu xarit Alaaji Kate di nuyu jeunesse bi di nuyu dëkk yi fi daje yépp di sant yàlla mi nga xam ni ba mu ne kun new fay kun kuni yàlla mi nga xam ni lu mu nas du xët lu mu roox du jàngat di tàmbale jaale commune de Sakal gis yi nga xam ni moo dal suñu kaw fan yi passé di ñaanal ñu ci wàññeeku yàlla xaare aljana yu bari jóge ci son excellence le président Macky Sall jóge ci état di dugg ci commune bu Sakal te incha allah lu ñu mën leen ko def pour loolu yokku réalisation nag ci suñu dëkk yi buñ ko waxee mooy ndox mooy courant mooy tali loolu moo tax ñu am mbégte wax naa ko keroog route bi nga xam ne mooy jóge croisement Sakal jën yi faal ñu ko doon dagaan bi yàgg ba léegi yàlla suñu borom matal ko ba fan yi entreprise bi yow pour liggéey ko rôle maire mooy budget bi ñu la jox loo ci mën nga jaamu ci yàlla
su loolu jeexee nga wuti ku la jàppale nag état la rek ak partenaires yi piste bi nga xam ni moo war a jóge Sakal ñëw ba Ndiaye Sa Touré kooku également dañ ci dox ay jéego ànd ko ak Ageroute defe naa bëri na ñu seede keroog waxtaan wi ñu tànn Sakal Ndiaye Sa Touré mu ngeen ci defal ñaan yàlla suñu borom àggale ko ñuy sant bu baax le président Macky Sall ci taxawaayam ndax kilifa diine yi fonk suñu réew kon damay santaat rek ndax ci jamono boo leen fekk du ma mën def lu gàttal samay kàddu damay santaat waa dëkk bi yëpp. ñoo ngi lay dalal di la jox sa wàccuwaay waaye comme léegi ñi doon wax ñëpp wax na ñu ngi bëgg a jox kàddu Serigne Lamine Sall bu Serigne Abbas Sall radiyallahu taala anhu kon bismillah. taxeet loo gën ci dara jaam ñu def ko xeer ñun xeet yonent yàlla Muhammad def leen nii mag yonent yàlla Muhammad moo jëkke woon te moomu jeexlu solaya yonent yàlla Muhammad mooy sant bay séddale mboolem Mariam kon ñu xeet yonent yàlla Muhammad nañ sant yàlla ñu ko def sunu cër ñu ngi xeet loo gën ci dara jaam ñu lay jëndul waaye Abbas nee na nañ bokk takku bokk topp sunna tey dëgg saytaane mbiram ma bon na loolu sunu njiit muy yonent yàlla Muhammad la yàlla tagge ay jikkoom kenn la mën a yegg jomb na kenn mel yonent yàlla Muhammad waaye nag jàppal sa mbokk réelal mbokk soom nga ngay wutal ko sa muccam nga yéen dimbalante ca la bul ba digle tey waxtu leen te la mu def ak xat leen ku ne ndër yéene sa morom ni jàmm te ngeen waxtu yi wala leen ñëpp yi sàmm nga am te sa morom amul santal buur te bokk ko mbokk ya wala leen mbir ma ngóor te boo amul muñal amaana ñàkk nga mooy sa ila billahi min al-lawhil mahfuz sëñ Ahmadou Mbacke Moussa Massamba ñu ngi leen di siyaare di jël nuyoo tund wi teg ko ci loxo dëkk bi di njëriñ askanu Kébé ñu ngi fi fekk suñu maam yi àndoon suñu baay yi ànd ñu ngi leen di siyaare gën gaa rafet ab siyaare di ñaan jàmm suñu borom bi mu sëmbatal ko ci ñoom di nuyu nag bu baax a baax kilifa diine yu fi fekk di waa kër suñu maam Abbas Sall bu baax a baax ñu leen di nuyu di leen siyaare di siyaare waa kër maam Alaaji Malick Si yu fi fekk di nuyu waa Ndiaye Sa Touré gépp di nuyu waa Thiala waa Jaxas leen tund yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen tatagal di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh di nuyu monsieur le maire di nuyu président commune yi di nuyu kilifa aada yi fi fekk yëpp di leen ñaanal yàlla àggale seen mission ñu ngi séq ak yéen yiwu yàlla bii nga xam ne moom ngeen woote muy wàllu ñaan suñu borom ne wa isa saalaka ibaadi fa inni qaribun ujibu da'wata daa'i isa da'aani falyastajibu li wal yu'minu bi suñu borom nee na man ko disponible la moom ma appelé rek damay recevoir tout appel bu ma woo rek man ko disponible la te damay wuyu rek tout appel wasalaamaaleykum. di nuyu waa dëkk bi yëpp nag. nee na nag ñu nuyu waa dëkk bi yëpp. ci jiital imam. di ci jiital imam. di wax ni daje bii. nee na mu wax ni daje bii. mboolem woote yi ñu mës a woote. nee na mboolem woote yi ñu mës a woote. bu ci bii gënul bii. nee na bu ci bii gënul daal gënul bii. ndax lenn lu ci nekk rek boo bëggee xam dayam da ngay xam safaanam. nee na lenn lu ci nekk soo bëggee xam dayam da ngay xam safaanam. kon nag ñu ngi nuyu mboolem ñi fi daje. kon nag ñu ngi nuyu mbooloo mi fi daje lépp. di ci jiital monsieur le maire. di ci jiital nag monsieur le maire. suñu rakk la suñu jarbaat la. nga xam ni suñu rakk la suñu jarbaat la. teewaayam fii. nee na moom mii teewaayam fii. teewaayu militant wuy si ay militant. nee na du teewaayu wuy si ay militant de.
du teewaayu sax wuy si woote buñ ko woo. du teewaayu sax wuy si woote buñ ko woo. buñ nee sultaan. nee na bu ñuy wax naan sultaan. njiital réew. njiital réew. réew mi yëpp la yilif. réew mi yëpp la yilif. fu ñaar ak ñett toog taxaw fu ñaar ak ñett daje. fu ñaar ak ñett daje. war naa xam lu ñu fa dajee. war naa xam lu ñu fa dajee. responsabilité bu fa nekk. responsabilité bu fa nekk. ci loosam mi la aju. ci loosam mi lay aju. président nag kenn dong la. nee na président bi nag kenn la. mu wut ay gouverneur. mu wut ay gouverneur. ay préfet. wut ay préfet. ay sous préfet. wut ay sous préfet. yabal leen ci dëkk yi. yabal leen nag ci dëkk yi. jël ay maire. jël ay maire. yabal leen ci commune yi. yabal leen ci commune yi. nga xam ni lenn lu ci nekk rek. nga xam ni lenn lu ci nekk. ñoom bu ñu teewee. ñoom suñu teewee. teewaayu président de la république. teewaayu président de la république lañ teew. tey jii bu ñu doon julli jumaa ji. nee na tey jii bu ñu doon julli jumaa ji. maanaam man mii ma teew fi. nee na moom mu teew. monsieur le maire teew. monsieur le maire teew. ñii wut ilimaan di ko jullee. ñii wut ilimaan di ko jullee. man bu ma jiitee. nee na moom su jiitee. julli gi du wér. julli gi du wér. parce que gan la. ndax gan la. xalif généraux yëpp bu ñu fi dajee. xalif généraux yëpp fu ñu fi dajee. jiite fi juma. jiite fi juma. jumaa ji du wér. jumaa ji du wér. parce que dëkkuñu fi. ndax dëkkuñu fi. monsieur le maire nag. monsieur le maire nag. comme lépp ci commune am la. comme lépp ci commune am la. fépp fu mu fa taxaw. fépp fu mu fa taxaw. bu jumaa jotee. su jumaa jotee. mën naa jiite jumaa. mën naa jiite jumaa. du gan fenn. ndax du dem fenn. du gan fenn. du gan fenn. kon loolu ñu ngi ko ci ndokkeel. nee na monsieur le maire sëriñ bi mu ñu ngi la ciy ndokkeel. di koy ñaanal yàlla li nga xam ne moom lañ ko dénk. di leen ñaanal yàlla li nga xam ne moom lañ la dénk. yàlla jàppale ko ci. yàlla na la ci yàlla jàppale. ñun nag ci suñu wàll nag. nee na ñun nag ci suñu wàll. taxawaay lépp lu ñu soxla ci moom. lépp lu ñu soxla ci maire. dégg nga léegi ñu wax ci tëli sàkkal ak ngi. dégg nga léegi rek ci biir discours bi ñu wax tëli sàkkal ak ngi. nga xam ne sëñ Abbas nekk na ci ba jóge fi. nga xam ne sëñ Abbas nekk na ci ba jóge fi. daan ko bëgg. daan ko bëgg. ak ñam jamonoonteel. ak ñamu jamonoonteel. sottiwul. sëñ Mansour nekk na ba jóge. sëñ Mouhamadou Mansour Khalifa nekk na ba jóge. ak ñam jamonoonteel. ak ñam jamonoonteel. sottiwul. waaye lii ñu commencé gis nii. waaye lii ñu commencé gis nii. ah yal na yàlla àggale. yal na yàlla àggale. di nuyu sëñ Ahmad Mbacké. di nuyu nag sëñ Ahmad Mbacké. mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Moustapha. mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Moustapha. moom it jotaay bi fi jotaayam fii. moom it jotaayam ci dëkk bii. dafa am ñoo xam ni. dafa am ñoo xam ni. yàlla moo leen mooy dénkaane ay dénkaanam. yàlla mooy dénkaane ay dénkaanam. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. nee na yonent bi. yow laa koy laaj. yow laa koy laaj. fu nit réere rek. fu nit réere rek. yaay responsable. yaay responsabilité. ah yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog ba muy xutbaam bu mujj ga. nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog ba muy xutbaam bu mujj ga. xutbaam ga mu mujj a def. xutbaam ga mu mujj a def. dafa ni yàlla daf maa yónni. dafa ni yàlla daf maa yónni. fii ba ñuy wal bofta ba. fii ba ñuy wal bofta bi. ci sama dund àgg fa. te sama dund àgg fa. na ngeen ma dimbale ci jot yi. na ngeen ma dimbale ci jot yi. kon koo di yaay sama sëriñ. kon koo di yaay sama sëriñ. mu nangul ni la maay sa sëriñ. mu nangul ni maay sa sëriñ. nee nga ko. nee nga ko. yaa wuutu yonent bi ci man. yaa wuutu yonent bi ci man. mu nangul la lool. mu nangul la lool. kon képp ku aju ci sëñ Massamba. kon képp ku aju ci sëñ Massamba. ëllëg yowmal xiyaamati. ëllëg yowmal xiyaamati. bu yàlla woowee yonent bi. bu yàlla woowee yonent bi. ni kii kat. ni kii kat. sëñ Massamba moo ni woon. sëñ Massamba moo ni woon. mooy sëriñam. mooy sëriñam. moom it mu nangu ni mooy. moom it mu nangu ni mooy taalibam. kaay lijjanti ay mbiram. kaay lijjanti ay mbiram. yonent bi man kat ba ma fay jógee. yonent bi saa salaam ni man kat ba ma fay jógee. moom nee na sëñ Massamba moom moo doon sëriñam. moom nee na sëñ Massamba moo doon sëriñam. ñu woo sëñ Massamba. ñu woo sëñ Massamba. mu ni man kat. mu ni man kat. bàyyi woon naa fa sama njaboot sëñ Moustapha. bàyyi woon naa fa sama njaboot sëñ Moustapha. bu ñu woowee sëñ Moustapha. bu ñu woowee sëñ Moustapha. ci jamono jii. ci jamono jii. danaa ana sëñ Ahmadou. ana sëñ Ahmadou. kon nag. fépp foo xam ni maamam. fépp foo xam ni moom maamam. daana fa taxaw. di tette jaam yi. di tette jaam yi. di leen xamul lu ñu xamul ci seen. di leen xamal lu ñu xamul ci seen diine. di leen yar ci wàllu diine. di leen yar ci wàllu diine. képp ku
fépp fu loolu am rek. fépp fu loolu am. war na faa taxaw. moom war na faa taxaw. loolu mooy tànkam. loolu mooy tànkam yii. man loolu mooy samay tànk. moom mii loolu ay tànkam fii. muy loo xam ne si. mu nekk loo xam ne. daje bii nag. daje bii nag. waxoon naa ni lenn lu nekk boo bëggee xam safaan bi. nee waxoon na ca commencement bi lépp loo xam ne dangaa bëgg a xam dayoom. da ngay xool safaan ba. da ngay xool safaan ba. yàlla dafa ni. yàlla dafa wax ni. ci làmmiñu yonent bi sallallahu alayhi wa ci sallam. làmmiñu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mu ni dafa am genn garab gu nekk ci aljanna. mu ni dafa am genn garab gu nekk ci aljanna. mu tuddee ko ak mbokk. mu tuddee ko ak mbokk. garab ga mbokk la tudd. garab ga mbokk la tudd. mu ni garab gi. mu ni garab gi. ku la jokk. ku la jokk. ma jokk. ma jokk ko. ku la dagg. ku la dagg. ma dagg la. ma dagg. kon képp ku jokkul mbokk. kon képp ku jokkul ak mbokk. doo dugg aljanna. doo dugg aljanna. loolu moom la yonent bi sallallahu nee na loolu moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. gannaaw dagg mbokk. gannaaw dagg mbokk. bokk na ci bàkkaar yi gën a rëy. bokk na ci bàkkaar yi gën a rëy. te seytaane. kenn ku nekk am na ku mu yebal ci yow. kenn ku ne am na ku mu yebal ci yow. pour mu di la yàqal. pour mu lay yàqal. ñooñ ñëpp. ngoon su ne. kenn ku nekk dana ko indil compte rendu. kenn ku ne dana ko indil compte rendu. ki ma jiw mi ma boole loon de. fexe naa ba julliwul. fexe naa ba tey julliwul. danaan ko yow defoo dara. bu ëllëgee buñ ko waaree mu dem julli. fexe naa ba diw sàcc. mu ne ko defoo dara. ndax borom mën na koo baal. mën nañ ko mu fay alal ji. waaye ki muy sant di ko gërëm dëgg. moom seytaane. ki ko ni man de ki nga ma boole loon. mooy ki ko naan man de ki nga ma boole loon. fexe naa ba. dox digganteem ak mbokkam. ay mbokkam. ba mu dogoog ñoom. kooku balaa àggal. daf koy laxasu katamo. kooku lay neexal. kooku lay jox diplôme. ba. kon nag bu amee ñoo xam ne. yàlla def leen a dimbali. kenn ku ne mu dàqal la sa seytaane. ba mbokk yooyu di daje. at mu nekk. ndax ak gëjë nag. baaxul ci ay mbokk. Seydi Hadji Malick daana wax ne. Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu daana wax ne. boo gëjee gis sa mbokk. bu ngeen nuyoo. ni ko li ngay dégg du man. xamal ni am na ko ni. yow am na ku la fa wut ni ko. diw nee na yow yaa ni nangam. kon loolu moo bari ci àddina bi. nii ñu ko dajee nag. man nag. nee na moom nag. am naa ci beneen bénéfice bu rëy. sëriñ bi mu ni moom daje siyaar bi am na ci beneen bénéfice boo xam ne. wax dëgg bi may ñëw. waa Njéy laa doon wuy si ci siyaar bi. ñoom laa doon wuy si. jaare ko ci Ibrahima Faye. Sëriñ Ibrahima Faye mii. ak Omar Sow mii. ci laa jaare woon. nee na ci la jaare. waaye bu ma dikkee ba agsi. waaye nag bi mu ñëwee ba agsi Njéy. ndekete man. ndax moom mii. ndekete. ñi war a woote ci la bokk. ci la bokk. ndax sàmmam ñaxam yi. nee na maamam ñaxam yi. xam naa yàgg naa xam lu mu bokk ak Mame Mayoro Sall. Sëñ Abbas dañu ko daan tuddal. Maam Ñaxa Sall. Maam Mayoro. benn jigéen bu bokkal ndey ak baay képp la am. muy Maam Ñaxa. ndekete fii la tëdd. loolu mooy bi ma ñëwee fii. la ko xam. waaye ndekete. sama nit ñëpp nag. di sama ay xarit. benn bakkan. nga xam ni li ñu bokk sax. nga xam ni ñoom li ñu bokk. xaw ma ko woon. bi ma ñëwee fii laa ko xam. muy sëñ Galas Kébé. ak ñoom sëñ Moussa. ni ñuy demee yëpp nag. xaw ma ni woon nii la ñu bokkee. xaw ma ni woon nag nii la ñu bokkee. ndax xaw ma ni woon daañu ko fi daaj. ndax xaw ma ni woon daañu fi daje.
dinaa koy nettali jamono bu nekk. nee na la koy nettali jamono bu nekk. man ku may wax dama naan Touba léegi Touba fa laa dëkk. nee na moom day wax ni léegi ku muy wax daf ko naan man Touba laa dëkk. ndax am naa fa kër. ndax am naa fa kër. yore samay caabi. yore samay caabi. saa yu ma ñëwee. saa yu ma ñëwee. bu ma neexee heure bu ma neex ñëw. kii moom sëñ Galas mii. moom sëñ Galas mii. moo yëkkati loolu jox ma ko. moo yëkkati loolu jox ko ca Touba. keroog màggal gi damaa yéemu. nee na keroog màggal gi dafa yéemu. daf maa téléphoné. daf koo téléphoné. ñi ma sëriñ bi kat. dafa sëriñ bi kat. diw. dafa bëggoon a àbb kër gi. dafa bëggoon a àbb kër gi. ngir dalal fi ganam. ma ni ko. kër gi këru jàmbur. kër gi këru jàmbur la. bàyyi ba ma téléphoné borom. laaj ko ba pare. mu téléphoné ma. keroog daal laa gën a dëggal ni keroog maa moom sama kër. amoon na fa bureau. ab bureau. dafa génnee bagage yëpp. dama lay bàyyi ak sa kër. mbokk googu ma fi am nag. nee na mbokk googu mu fi am nag. xaw ma ko woon. fekk naa fi sama ay jarbaat. fekk naa fi sama ay mag. samay mag. xam ni fii. ndeketi fi laa bokk. bu may ñëwati. su may ñëwati nag. wuy suuf ma woote kenn. xanaa kay may woote. man maay am ñeneen ñu ma woo. di leen dalal. waaye bis naka tey. ndeketi siyaar bi ci laa bokk. du bisu waaraate. du bisu jàngalante. bis la boo xam ni. mbokk yi ñooy daje. ña xamante woon. ña gëje woon gise. loolu mooy maanaam daje bii. doy na ci sëkk nag. jàkkaarloo bi ñuy jàkkaarloo. ndax yàlla dafa wax ni. jullit bu ne. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. jullit bu ne. ñeent fukki fan yu nekk. am na lu la yàlla tëbb. loo xam ni si. mooy yokk sa iman. waaye kenn ku nekk. lay yokk sa iman. yàlla ci sa kanamu mbokkum jullit la koy. def. ci lay jógee. ñëw ci yow. ñuy waxtaan. ba tisbaar jot. fekk ñu ngi ci digg waxtaan bi. kenn ku nekk jóg dem ñu ngi jullit. bàyyi fi mbooloo mi. te tey jii. tisbaar. dem na ba 4h30. fi mu toll mënoon nañoo waxtaan. ba 4h30. ñu kàbbar julli. fekk ñu ngi ci biir waxtaan bi. kon nag. may fàttali mbooloo mi. jarul. ñuy yàq waxtaan yi. naan ña ngay dem di julli ji. di dellu siwaat. te am nañ waxtu yaatu. comme fii ba 4h. ñoo ko moom. heure bu ñu neexee julli. te fekk ñu ngi ci biir muxtaar bi. yaakaar naa ni. mën nañoo continuer waxtaan bi. ba 3h. wala bu jeexee ci diggante. ñu def ñaan. dem julli ji ci sa. loolu daal laa ne woon naa ko ci. asalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf Serigne Lamine Sall ibnu Sëñ Abache ci kàddu yu rafet yi nga xam ne. waaw kon mbokk yi asalaamaaleykum. Serigne bi nga xam ne yàlla dogal na mi ngi door di agsi kon ñu jox ko kàddu gi. sëñ Ahmad Mbacke. waaw Serigne Massamba dafa wax ne ba mu kàkkee boromam subhanahu wa taala mi yeyoo kàkk malikul xaq waahidul qahhaar jalla jalaaluhu huwa yab'asu man fil qubuuri huwa al-xabiiru huwa al-mudabbiru l-umuuri kooku de harakatu kulli shay'in bi iraadatihi wa huwa bi kulli shay'in aliimun wa huwa alaa kulli shay'in qadiirun borom inna rabbakum allahu allazii xalaqa as-samaawaati wal arda fi sittati ayyaamin summa stawaa alal arshi يغشي الليل والنهار يطلب عشقا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين سبحانه وتعالى كل خيار يعمل لنا من يجل من توي تكش لخوا تكري توي تكري وذلك الاتصال له وصالحين نحن يأكل النور جسم قلب كريس موسى
daal ay da ku lim juum ñu ne doo dul matal ku lim juum ñu ne doo juum danga dul matal moom taxakale kilifa diine yi fi fekk di njabootu maam Abbas Sall ak kilifa aada yi fi fekk monsieur le maire rek président ku nu yeeg ñëpp ñu ngi leen di siyaare di leen gërëm di ñaan suñu borom ci kattanam ñu ngi ko bàkkee kañ ko julli ci xiyaarul xaala ne ñu yàgg koo def ñu yàgg ko woote mu yàgg wuy ñu ngi jokk ñu ko sëñ Sall waxee parce que le rahim moom farata mu ne baraay jokk mbokk farata la ñu nag dañuy jàpp ne sa mbokk ba la neexee jokk ko ba la neexee bàyyi ko déedéet ndax yàlla su ko neexoon def ni ñu mbëkk yi ak bari yi ak bunaaj yi ñu neen suul ko dem ku ko génn doo xam ci sa ndey sa baay doo am doomi bàjjan doo am doomi nijaay doo am maam doo ko xam bopp waaye yàlla nëmewu ko noonu daf ñu wutal doomi bàjjan doomi nijaay doomi baay ngeen bokk géejo doomi ndey ngeen bokk meen ay xarit ay dëkkandoo di yàgg kon yàlla moo ko nammee noonu kon si la rahim muy jokk bokk amoon nañ ñu ne ñoo ngi jokk suñu bokk bu baax a baax ndax xam nañ ne ñu ngi fi fekk ñu ci ëpp ñooy suñu xeeti baay xeet nag mooy koo xam ne ni ko wolof di waxee yéen a bokk soow ñoo ngi jokk bokk googu Mbadiar TV seet seen YouTube bi xew ci jamono bàyyi ko fi ci Mbawor yow mi am gàmm màggal wala ziar nga bëgg àdduna bépp yëg ko seetaan la directement wooteel 76 751 71 45 Mbadiar TV daal ci kaw ca kanam abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV 76 la 751 71 45 Mbadiar TV daal télévision Mbawor ca kaw ca kanam